xanaa xamu ne société yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay Morel Prom ay Vezia ay Nosoko société yooyu yëpp ce sont des sociétés négrières yoo xam ne ba njaayee jaam ba jaam jeex ñu jaay urus ba urus yi nekkoon Sénégal jeex xanaa xamul ne Fuuta moo ëppoon éléphant ci Afrique wax ma Sénégal Afrique Fuuta waaw Fuuta gii mais émission bi c'est intéressant parce que man maa ngi jàngale yoo xam ne mosuma ko xam te maa ngi ci dëkk bi gis nga mën naa la woon ay document ivoire bi daan jógee Fuuta dañ ko coté woon à la bourse de Londres en 1780 mais comment on a fait pour perdre tous ces ressources alors waaw léegi xam nga lu bokk tànku ñaay sax desatu fa mais toujours tukulóor yi bu ñuy woy dañ ne ñiiwoo ala gay naa ko ñiiwoo mooy ñay ci pël ñu ne ñay soxlawul ku ko sàmm mooy sàmm boppam bi laay waaw loolu lañ fàttaliku ci ñay mais xamuñ ne ñay mos na faa am dafa feesoon dell ak ñay ji nga fii ñu nekk ci Sénégal xam nga nu mu tudd ñaay bi fii mooy waagu ñaay cokeer ñaay yooyu nga dégg yëpp mooy fi ñay daan naanee ñay bi ngay dégg ci ñaay bi ci ñay baatu ñay la ñay yi dañ fee feesoon dell fan ñay yi naane nag fa la ñuy fóotee moo tax ñu tuddee póotu mooy póot mi fi ñuy fóotee xam nga olof itam am na lu nëbbu ci biir soo sànnee sa nopp tuuti di nga mën a comprendre voilà donc loolu moo fi nekkoon tubaab yi jëlee fi loolu yépp ba ñay amatul ba ñu ñay amatul wurus amatul ñu gorloo ñu àll bi ne nañ ko bay gerte moo tax ñu nekk un pays semi-désertique nekku fi woon nga bu njëkk Sénégal boo demaan Fuuta wala fii ñuy wax Ferlu moo gënoon a dense forêt que Casamance fépp amoon ay ñay ami gaynde rivière yëpp wow fii am na fi lu ëpp 50 rivières permanentes yoo xam ne wow lañ koŋ xool boo jaaree Diourbel ca digg ba c'était le fleuve Sine fleuve yu bare ñoo fi nekkoon yooyu yëpp asséché nañ ko ndax mbayum gerte léegi nag dem nañ soxlaatuñ gerte gi ñu bàyyee ñu àll bu wow